أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله معاشر الإخوة فإن من أعظم نعم الله على العباد أن يهيئ لهم وسائل الأمن والسلام ذلك بأن الأمور كلها لا تستقيم إلا بعد توفر الأمن فلا غرو أن كان الأنبياء إذن حملة رسالة الأمن والسلام قال باني بيت الله الحرام مؤسس بلد الله الحرام إسماعيل إبراهيم عليه السلام رب اجعل هذا بلدا آمنا وفي أخرى رب اجعل هذا البلد آمنا ففرق بين قوله رب اجعل هذا بلدا آمنا وقوله رب اجعل هذا البلد آمنا ومن وسائل الأمن الإيمان الصحيح بالله سبحانه وتعالى قال الله تعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وقال تعالى هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ومن أسباب اختلال الأمن الشرك بالله والكفر به قال تعالى سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا صلوا على نبيكم يرحمكم الله mbokki gina biñ sante yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yalla mu jéggal ñu suñu bakkar mu sañ suñu ay bakkan di séni na amul kenn wala lenn mo xam ci asaman la nek wala ci suuf la nek luñu wara jaamu ci deug kudul yalla mom dong kenn war ko bokalé kenn di séde it ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la kenn war ko jaamu way yonenté yalla la kenn waru ko weddi ginaaw lol mbok yi bokku na ci xewal suñu borom subhanahu wa ta'ala yi nga xamné dafa mag ci ay jaamam moy mu xewal leen ñu am sécurité am dal ci seen dundu am dal ci seen diiné am dal ci seen dekk way am dal ci seen yoon lolou xewal bu mag la bo xamantene amul ñeek borom bi ñum ko xewalel war nañ ko sante lolo waral yonnati alayhi msalatu wassalam yalla suñu borom daf leen defoon ñu nek ño xamantene ndaw yo xamantene jamm ci lañuy wote jamm mom lañ indi nako noni jamm lañu bëggal jami aduna ak alakhirah bepp yonnati bu yalla yonni sa risala jamm mo koy wër jamm lay commencé jamm lay jexé lolo waral koke nga xamne moy soppé bi yalla bi mu ibrahima alayhi salatu wassalam mom mi nga xamne dekk bobu ñuy wax makkatal mukarrama moko sanc mom ak ay njabotam te bam koy sanc all la bo xamantene nit dekk fa ay njaay all do nga fa nek bam ñew indi fa soxnam sa hajara ak domam su tuti sosu muy ismail
dekkal leen fa mu nekk àll bu yaatu boo xam ne benn nit dëkku fa mu war leen faa bàyyi dem doxi ji mission suñu borom subhanahu wa taala. Dafa tàllal ay loxam ñaan yàlla daan ne rabbi ij'al hadha baladan aminan, yow yàlla bërëb bii nga xam ne àll la ma bàyyi fi samay njaboot yàlla na nga ko soppi def ko baladan, mu wëlbatiku nekk dëkk, wëlbatiku nekk ab dëkk boo xam ne nit ñi dañ fay dëkk. Waaye bu nekkee dëkk na nga ko def aminan, dëkk bu am sécurité boo xam ne bakkan dafay dal, alal dafay ñoŋ, kenn du fa tuur deret. Ba mu ñaanee loolu mu daal di dem, sa ginnaawam yàlla nangu ñaanam bërëb ba daal di wëlbatiku nekk dëkk. Ismaïla mag, nit ñi ñëw fa, yeneen xeetu arab yi ñëw dëkk fa, mu nekk dëkk bu yaatoo yaatu yaatu. Mu toog diir del siwaat foofu, ñëw fekk fa njabootam ñu ngi ci jàmm ak salaam, fekk bërëb bi nekk na dëkk comme ni ko yàlla suñu borom nangulee ñaanam. Mu tàllalaat loxam ñaan daal ne rabbi ij'al hadhal balada aminan, yàlla dëkk bii de nga xam ne def nga ko mu nekk dëkk doyagul ba léegi, def ko mu nekk aminan, dëkk bu am sécurité bu am dal. Moo tax ñaari aay yooyu bokkuñu, ba nekk ci suratu Baqara ak bi nekk ci suratu Ibrahim, ñaari ñaan la yoo xam ne bokkuñu. Ñaan bu njëkk ba Ibrahima da doon ñaan na ko yàlla def mu nekk dëkk parce que fii àll la, mu nekk dëkk bu am sécurité. Waaye ba mu del si waatee fekk mu nekk dëkk, la muy ñaan moom mooy dëkk bi na am sécurité. Kon nga gis ne bu suñu maam Ibrahima di insister ci dëkk bu mel noonu na ko yàlla def dëkk bu am sécurité, loolu li muy waral moom mooy sécurité ak dalxel ci la jaamu yàlla yi mën a sottee, ci la lépp di mën a amee, ci la julli di mën a amee, ci la aj di mën a amee, ci la woor di mën a amee, ci la lépp. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci wàññi julli ba mu koy wàññi ñàkk sécurité moom moo ko waraloon, mooy sabab. Waaw, fa laysa aleykum junaahun an taqsuru min assola in xiftum an yaftinakum alladina kafaru, seen sécurité bu doyut yéen a ngi ragal di tiit ku leen faagaagal te yéen a ngi nekk ci tukki, wàññi leen julli bi bu doon ñeent def leen ko ñaar, ngir rek bu fekkee da ngeen a ragal da ngeen am sécurité da ngeen a ragal ñu faagaagal leen. Kon mbokk yi nañu xam ne xéewalu dal ak sécurité xéewal bu mag la goo xamante ne ku ko suñ borom wërsëgal dara desetu la lu muy nga sëgg ci jaamu yàlla ak di ko sant. Fal yaabudu rabb hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin, yàlla ne borom bi su lu fekkee moom moo leen leel may leen sécurité may leen dal, dara desetul lu muy ngeen jaamu borom bi nga xam ne moom moo leen defal loolu. Moo tax ñun ñëpp dañoo war a tàllal suñu loxo, takk ba dëgër, fexe suñuy dëkkuwaay nekk dëkkuwaay am sécurité. Lépp loo xam ne day tax ñu am dal, xel ya dal, bakkan yi ñoŋ, alal yi daal di ñoŋ, loolee dañ cee war a xar suñu tànk tuba yi. Dafa bokk nag ci mbugalu suñu borom bu muy mbugalee aw xeet, mooy mu teggi loxu loxam, teggi kaaraangeem, teggi sécurité seen biir, bàyyi leen ci insécurité ak ci tiit ak ci ragal mbokk. Moo tax lépp loo xamante ne sabab la buy tax nit ñi am jàmm ak salaam ak sécurité, borom bi subhanahu wa taala sant nañu ko. Lépp loo xam ne tam day tax yàlla teg ñu insécurité, ñu nekk ci tiit, xel yi dalul, bakkan yi di faatu te kenn du ci am saafara, suñu borom subhanahu wa taala tere nañu ko. Bokk na ci sabab yi tax ab dëkkuwaay nekk dëkkuwaay bu am sécurité mooy ngëm yàlla gu wér te dëgër. Xeet bu gëm yàlla, ngëm yàlla gu wér te dëgër, ni ko suñu borom subhanahu wa taala santaanee, ñooñe yàlla moom moo leen may dal xel ci àdduna ak ci alaxira. Borom bi subhanahu wa taala nee na alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm gu wér te seen ngëm raxuñ ci benn bokkaale, nee na ñii de dinañ am amna, dinañ am sécurité, am dalxel, am jàmm, am salaam fii ci àdduna ak fële ci alaxira. Wa hum muhtadun, te ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gindeeku tegu ci siraat al mustaqim. Kon mbokk yi nañ xam ne premier sabab buy tax ab dëkk ñoo am sécurité mooy seen gëm yàlla, mooy premier arme bu ñuy aaree seen bopp. Ñu am dalub xel, dund ci jàmm, dund ci salaam,
buñ démé ëlëk yowmal xiyam tam la yahzunuhumul fazaul akbar lenn luy titelaté yowmal xiyam du len titel seen xel day dal dañu jéggi sirat ba tabbi aljana té duñ fa gis lenn lo xamanté da leni jaaxal wala lu len titel lolé liko waral mom moy ngëm yalla day def ci nit arme bi ngay jël wala état bi ngay jël pour mu surveiller nit ñi surveillance bi gëna woor té jitu mom moy ngëm yalla nit ki bu xasse ba gëm yalla même bu ko kenn gisul fam nek ken nekou fa waye dana xamne yalla suñu borom mo ngoy gis lepp lu mu def naka sudul nonu rek dina xamne yalla ngoy gis te dina ko ci hisab motax surveillance bobu dakoy téré def naka sudul nonu dakoy ar lolou lañu al muraqabatu dhatiya moy li lay surveiller dila contrôler ci sa bir la nek nga koy sentir bo wété bo laqato fo meunti nek bo gisé nit ñi bo gisul nit ñi mëno def naka sudul nonu parce que chaque jour lo bëgg def te jaarul yoon rek lolou mo lay yedd té lolou ngëm yalla mo ci gëna ay ngok xam ngeen né xalé ba bako Omar waxé né jëlal soow bi nga ba ko yaay waxé jëlal soow bi nga dolli ci ndox dem jaay ko mu gëna bari dafa né ko l'islam da koy téré té Omar it njitu julli ñi da koy téré mu né ko ayna Omar hatta yarana Omar neeku fi gisunu defal lima la wax mu né ko idha lam yarana Omar fallahu subhanahu wa ta'ala yarana Omar suñu gisul yalla bu kay bi mu ñu gis julit tam ngëm yalla non la koy formé wé mën ta def naka sudul non mais ngëm yalla bu fa nekkul nak yow lenn rek mom mo lay surveiller moy doomu adama té surveillance doomu adama matul bo wété rek toj dëkk bi kenn mën ta surveiller kenn bal ka nga jël pour mu surveiller nit ñi mom ci bëxon dafa aajo kuko surveiller waw mom mi wara surveiller nit ñi dafa aajo kuko surveiller kon mom bu fekkenté mom mi wara surveiller nit ñi jubul mën ta surveiller kenn motax li wërté woor moy tassari ngëm yalla yar nit ñi ci ngëm yalla rek mom mo meuna indi jamm ci aw xet waye dafa bokku ci sabab yi tax yalla roc ci sécurité roc ci dal xel ci nit ñi wacce ci ñom tit ak insécurité moy bokkal ak suñu borom wéddi suñu borom subhanahu wa ta'ala ak du moy suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax lolé mbugalam mom moy yalla insécurité lay roof ci nit ñi kenn xelam du dal ñuy ray do ci mën dara ñuy keuf xalé do ci mën dara lolé lepp likoy sabab moy bokalé bu bari ak du moy diiné yalla subhanahu wa ta'ala borom bi néna sa nulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'b dina sandi ci xolu yéfé yi xolu bokalé kat yi ar ru'b tit ragal bu metti ak insécurité bu metti ru'b ak khawf sax wuté nañu mais ru'b moy insécurité bo xamanté do and ak jam do and ak dal xel fo taxaw sa xel du dal bo génné sa xel du dal sa ginnaw sa xel du dal yow mi sa bop fa nga jëm sa xel du dal nga nek ci hôpital ba xel ba du dal nek ci teli ba xel ba du dal fo dugg sa xel du dal nga né borom bi lutax lolu mune bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana ndax dañu dëkke di bokalé yalla diko outal morom diko outal ndend diko fessel neubatuñ ko bokalé kat moy ki am sañ sañ moy ki bari mbolo ki wétal suñu borom koku moy ki tumuranké moy ki torox lolou dekk bu mu am sécurité meuntula am fofu waye bokku ne ci sabab yi tax suñu borom wacce ab sécurité ci ab dekk ñu am dal xel moy top yalla ak diko jaamu jaamu ju wër borom bi subhanahu wa ta'ala neena wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a neena ñi nga xamantene dañu gëm yalla nek ci santane suñu borom subhanahu wa ta'ala ñoñe dina len donulo sufsi jele fi ñi nga xamne dañuy bokkale suñu borom buma len donilo sufsi dana len waccel dal xel ak sécurité jele fi tit ak insécurité ak ñak xel mu dal neena liko waral moy ya'budunani ndax ñom dañoo dekk ci dima jaam di dundal samay nek di defar ci kaw suuf ginaaw bañ fa yaqé wala yushrikuna bi shay'a su fekkon nit ñi ñu ngi jaamu yalla namu waré taxaw ci santane suñu borom subhanahu wa ta'ala kon bakkan yi day laap amna yo xamne kenn duko xalat bañ nan nitu koy def waaw teural nit rendi nit ku deful bakar goné gu ndaw ngokoy rendi lolou dafa fekk ne bakkan yi ñoo tilim dem ba mujj gi ñu gëna soufé sax njaay alla waaw ulaika kal an'am ñoñu dañu melni juru kër yalla ne balhum adall dedet ñoñu sax ñoo yees juru kër waaw ndax amna yo xamne juru kër duko def domam duko def goné gu ndaw ngok yalla nañ ci yalla mussel
waye bokku na ci li wacce jamm ci dekk ak sécurité moy taxawal atté yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci kaw suuf ndax yalla mi bind asamanam bind suufam mom mo xam likoy jagal mom mo meuna joxe notice bi nga xamne buñ ko appliquer ci kaw suuf lepp day jaar yoon wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha yalla mu ne ginnaw bama defere suuf bamu jak wacce len li ngeen soxla yep ma defaral len ko bu len ko yakati waye bokku na ci li yak suuf moy li fi yalla bëgg ñu tek ko fele ne yalla zéral sa asaman yak say malaak suuf si nak ñun ñoko mom ñokay zéral suñu bop lu ñu neex def lolu fu mu amé jamm dootul am ci kaw suuf nit ñi dootul duñ ci jamm teet lepp lu ñu bëgg it du soti mukk lu muy da fay neex suñu borom subhanahu wa ta'ala borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ni walakum fil qisas hayatun ya ulil albab deglul ay bu baax walakum waxul wa alaykum yeen borom xel yu selli yeen borom gem yalla yu set yi xam len ni wacce santane bi yalla ak attewo li yalla wax ak ku def naka sudul non ñu fayu ci yow lol mo leni jural dundu ju tedd ju bax te lolou lekum sen jariñ lay doon ngeen attewo li yalla wax ku def naka sudul non ñu fayu ci yow lekum sen jariñ lay doon jariñ kesse lay jur aye bi balang koy deg fo nga xam la xewon ca jamono ciedo bu ñeuk ca arabia nit bu rayé ci ben fami ben nit wa fami bob dañu mobiliser ne kep ku ñu gis te nga bok ci fami kok nga xamne mo ray suñu njabot dañ lay ray buñu ray ki ray kisse waye dañ koy ray ku bok ci mom ñu ray ko ray bi daldi tasaro yalla ne dedet ku ray nit mom rek ngeen wara japp ray mba ngeen bal ko mba ngeen xol lu ngeen def ak mom waye amul len droit gisat kenen ku bok ci famem diko ray lolé bako julli ñu appliquer ray ba dafa wañé ko bu baaxa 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 baax par rapport ak la xewon ndax bu ñëk ku xass ba ray ci fami nit rek moy sa fami dañu jeex tak fuñu dajé ak sa nijaay sa bay sa yaay sa dañuy ray rek ñom lool mo amon yalla ne dedet du non ki ray dal nañ yemalé ci mom ray ba ray dal di wañé ko bu baaxa baaxa baax benen bit mom moy ki wara ray bu ko woré né bu ray dañ koy ray bëgg bakanam dana tax du ray kenn waaw waye bu ko woré né bu ray buñ ko ray dañ koy duggal ci kasso diko jox muy lek diko jox muy nan muy tal suñu courant ñu genn suñu budget diko fayal waaw ray day daldi bari way bu amé 10 ans wala 15 ans ñu dal koy genné ray du jeex mukk motax borom bi né walakum fil qisas hayatun ya ulil albab bu ngeen défé ku ray ñu ray la di ngeen ci am dundu ndax ki ray mom dong la ñuy ray duko dépasser waye tam mom mi nga xamanté woor nako ni bu rayé danañ ko ray bu bëggé bakanam bi bu xalaté né suma rayé dañ may ray dana bayyi ray non ngeen di jaar ray daal di jeex ci kaw suuf ngok kon mbokk yi atté wo li nga xamné mom la yalla suñu borom santané da fay wañi bu baaxa baaxa baax insécurité ci ab dëkk waye bokku na ci loolu moy li nga xamné ñun ñëpp ñun ñoko bok ñu sam ko ñun ñëpp moy al qasimul mushtarak amna lo xamne ñepp ko bokk muy jam ak sécurité julit beek yéfer beek fo mën ci bokk jam bu rew bi ak sécurité sa wall mu ngi ci biir lolé dañ ko wara sam motax l'islam né même ki nga nonol ngeen yëkëti ngannaay su né man ka tek na ngannaay bëgg na jam yalla né yow it tégal même su féké ya ko jéku sax tégal fa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah yalla né yonti bi ñangay xéxal suñ bëggé jamm di ci woté tek ngannaay yow tam fajnah laha demal ca jamm ja té nga wëru ci yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala xolal l'islam nim bëggé jamm ak salam nim bëggé dal nim bëggé nit ñi nekk ci jamm ak ku mënti doon waye xolal ñun tay 98% nekk julit nekk ci dëkk bo xamni mëno am jamm sa njabot mënta am jamm bis bu nekk ñu né ay xalé dé nañ ay xalé faatu nañ té bakkanu xalé dafa for yalla suñu borom mi nga xamni mo ñu wërsegal njabot ji neena cadeau la rek waye ligéyu len njabot jima len wërsegal cadeau la ma len ko baxé waye du sen effort du dara motax mu nan yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima moy jox cadeau kuko neex njabot ju gor kesse wala mu jox cadeau kuko neex njabot ju jigen wala mu bolé gor ak jigen jox lako cadeau njabot fuko alquran tuddé rek cadeau la koy wax rabbi hab li min as-salihin wa wahabna lahu
ishaq yaquba wahaba lay wax ndax njabot dafa for way yamul ci lol bam ñuko joxe cadeau daf ñoo jox ndenkaani ci njabot yusikumullahu fi awladikum yalla sen borom mu ngi leni denk ci sen njabot ngeen sam leen borom xam ni dañ wax ne aya joju day tekine yalla mo ñu gëna bëgg suñuy doom ak suñuy njabot ndax mom mi dem ba nan ma ngi leni denk njabot ji yusikumullahu fi awladikum ma ngi leni denk njabot ji ngeen sam leen ngeen taxaw ci lu leen yar ba kérok ñuy tedd mag yar leen ci diine ba kérok ngeen ni tabbe ak ñom ci bir aljana mo tax suñu borom bayul ben ak bu tuti lu muy defal nako xalé bokku na ci yoy jox leen ak bala ñuy judd nga tanal leen yaay ju bax ak wajur bu bax ndax buñu juddo kenn du leen xass ci seen yaay wala ci seen bay ngok mo tax ñu naan la boy denc soxna bu ci xol sa banexu bakkan bi kesse rafet na bari na alal askan ba waye xolaalel ëlëk ñan ñoo wara nek sa yaayu doom ñan ñoo wara nek sa papay doom nga soora ndax lool ak la ci ñoom dafa am ben bo xam buñu wax abul aswad addu ali dafa tok ak jabotam ne len yeen dey waccio nak yeen ndax laata ngeen ni juddu defal na len lu rafet bi ngeen juddo ma defal len lu rafet ñu ne ko ah biñu juddo re gis nañ lu bax lim ñu defal jangal nga ñu yar ñu ci diine waye laata ñuy juddu lo ñu mëna defal te juddo guñu mu ne utal na len yaay ju bax jo xamantene bu ëllëgé bu ngeen maggé kenn mënul len xass jaaré ci seen yaay waye l'islam yemul ci lool mu jox xalé haqqul hayat amna droit ci dundu kenn mu war ko fagagal kenn war ko fagagal ci biiru yaayam bu juddo kenn war ko fagagal ndax dundu droit la ci mom borom bi ne wala taqtulu awladakum khashyata imlaq ñak bu mu tax mu ngeen fagagal seen njabot wañi njabot di len ray wala di planning wala def ay action yo xamantene day tax njabot ji duñu dundu neena dedet benen ay mu ne wala taqtulu awladakum min imlaqin gok ñak dala dal ba tax nga ne buguma njabot neena dedet ndax xale bi wara judd amna droit ci mu judd borom bi subhanahu wa ta'ala delu yonal ni xale bu juddo nañu contane nañu bëgg ba far l'islam sax ne bu juddo na nga rendi wo nit ñi wo imam yi ñu jox ko tour bu rafet ngir bëgg ci gone gi nga xamantene moy sogu judd wuté cëddo yu ñëkke nañ doon def budé jigen la duñu contane budé gor luñu contane borom bi ne wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ala sa'a ma yahkumun ayumsikuhu ala hunin aw yarsu fi turab ala sa'a ma yahkumun neena suñu leen masan begal na sen soxna amna dom bu jigen sen kanami day ñëk ñu mer ndax dama ko wara gasul wala dama koy bay mu dundu ma nek ci gatché lañuy mujjé moy gas ko ku sul yalla ne li ngeen def ñawna l'islam ñew ne dom bu juddo budé jigen rendil ben gatt bo amé budé gor rendil ñaar bo amé wo miskini wo ñaka soxla rendi jox leen ñepp dal di contane ngir téral goné bokku na ci it ne nang ko outal tour bu rafet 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 xam nga droit de l'homme yi wala droit des enfants li ñu wax moy droit à un nom xalé amna droit am tour l'islam dépassé lool ni xalé dafa wara am tour waye am tour bu rafet rafet ci droit de l'homme yi bo jëlé sa dom tuddé ko nula neex amul problème na tour bi ñaaw na rafet ñom seen yoon nekk ci na am tour dal mu nekk ci extrême nu mënti dem demay nak waye budé l'islam mom boko outilé tour bu ñaaw ñu la dédé sa dom ji dafa am droit ci yow nga soppil ko tour outal ko tour bu rafet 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 ali ibn abi talib dafa am dom ñoo ne yentibi amna dom bu gor dem noko tuddé mu ne ko harb la guerre yentibi ne ko dédé bal hasan tuddé ko al hasan yentibi neena bu ngeen amé njabot tuddé leen leen tour yu rafet ndax ëlëk yowmal khiyam ci seen tour yoy ak seen tour bay lañ leen ni woy ëlëk yowmal khiyam waye xalé yit bokku na ci ak yi ko l'islam jox moy droit au loisir xelam dal kaf ak mom bu ko tital waxantuma la nga koy rendi dalal xelam fexal ko mu am droit ci fo comme ni mu amé droit ci njang yonnati bi sallallahu alaihi wasallam dana def nek ci bir kërëm asan ak usayn yek ci kawam diko def alifas abu hurayra neena buma ñëwé dugg ci gis ñu yek ci kawam nan ko alifas neena sama bëdi taro ngoñ ma xol len ñom ñaar ne len ni amal farasu farasu kuma ah ki ngeen bëgg def fas de am ngeen fas bu neexa neex way yalla nti won ma am fas bu melni neena yonntu bi ci kaf mom tam gesu da ne wa ni amal farisani huma man tam sama ñaari gawar yi de ah ken gënu len ci gawar lol lepp ci kaf yonntu bi da na def bu jugon tukki bu ñew xalé yi gatanduko mu fop ki ci chamuyam fop ki ci ndey jorom ñeemanta fop da ni sahaba yi fobel len ma ñi
lélé mu ñew war mbamam asana ousseynou gattu duko mu ñew togu len ci ginnaw ngir kafa xalé alquran jangal nañ ni xalé dañu wara dalal xelam mu jang waye tam mu fo ci suratu yusuf yanquba lan la ko domam ya waxon bayil yusuf yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun bayil yusuf mu and ak ñun fo kaf waxu len ni fo dafa aram de motax goné dañ ko wara sam jang loko yar ko outal ko tour ju rafet waye ar ko sam ko ba nga xamantene len du ko fagaagal sa bu deme nak ba li gëna siiw ci ab dekk moy ñuy rendi ay goné di len fagaagal di len karti mbeddi di len sacrifier dekk bu lemb ñepp ne tek amul len luñ ci mën lolu mané catastrophe bu re la lolu musiba la bo xamné musuba mënu ko wessu ndax bo bëggé xam ëllëgup réew fi ak 20 ans nan la réew ba da mel xolal goné rek nañu mel bu jang ba baxé yar ba bax santé ba bax topato ba bax xamal ni ëllëgu réew mi di ca kanam tuuti dana bax inshallah waye su fekké goné ya nga xamné ño nek ci réew ba jang ba baxul yar ba baxul topato ba baxul ño ngay fébar ñu ngi leen di traquer di leen kar di leen rendi ëllëgu réew mom du dem fenn alcorane dañoy jangal ni jam ak salam boko bëggi am ci dëkk kenn duko denk kenn ñepp ci ay jam ci suratul kahf jang nañ ne zulqarnayn ba muy wër aduna ba dem ci dëkk bo xamne ay bandi dañ leena sonal muy ya'juj ak ma'juj di dugg ci dëkk ba difa yaq zulqarnayn ñew ak armem ak dolem ñom wa dëkk bi yëpp ñu daw dem ci zulqarnayn ne ko ya zulqarnayn inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda ya zulqarnayn armée bu mag di nga indi ni ak doole ji nga attan ak di nga andal ñun kat ay bandi ñoy dugg suñu dëkk di fi yaq di fi ray di fi nangu suñu alal dañu bëggoon nak yaq sa armée bi ñu fay la nga defaral ñu baara suñu digënté ak wa ya'juj ak ma'juj mu jangal leen leen nit sécurité moko yoral bopam dëkk ñom ñoy yoral seen bop seen sécurité waye nit du fay nit na fay armée française armée américaine pour ñu yoral ma sama sécurité du baax mu zulqarnayn ne len lolou suma ko mene tam yeen da ngeen ci japp kep ci ku nek ci yeen day liggey japp ci lolou ba nga xamantene dana dox sen digeunte ak ñom fa a'inuni bi quwwatin jël len sen doole yi ngeen am ak sen xel ak sen xalaat ma boole ko sama doole ñu liggey lolou ba ngeen mucc ci sen non yi lan la commencé mu séparer len kurel par kurel yeen dem len outil ji fer ngeen gas di indi fer yi yeen tal len safara ci yen ruyal len ko yen de len sot yen dekk bi yep la ligeylo motax nga gis ci alquran temps bi nu ko def hatta iza saw hatta dekk bi yep la ligeylo ku nek participer indi sa dole indi sa xel xam ngeen ne lolou bokay jangat baras bobu zul qarni ni tabax lolou ben nit bu nu ko def ñi dañu outil fer di gas fu fer nek ñu ko indi ñi di ko ruyen ñi di tal safara ñi di upp ñi di soti ba ñep di ligey bañu paré mu daldi defar sad bu maga ba mu paré lum leen wax nañ ko testé bënn leen ñu jëma bënn mu ne ñi tepp leen ci kaw ñu jëma tepp mu ñu ko tepp alquran ne famastata'u an yazharuhu wamastata'u lahu naqba bi mu testé baras bi mu ñu ko bënn mu ñu ko tepp mu ne leen kon baxna kon non yi duñ fi duggati mukk xana kay sama borom sa bu ko sobé pour mu mabal ko mu dat koy daane ñoñu non lañ amé sécurité am jamm mucc seeni non wa ñun dañu mënta def nonu lu muy ñu croiser le bras nan ana police waaw ana état waaw ana nangam dedet ñu dëkk ci koñ ba ñom ñoo wara mëna ar sen bop état ñoo jappalé len waye su fekke ñepp croiser sen bras denk ben sék lu toll ni sék tu ñu denk ko ben nit fofu sék du fa am mukk wala ñun sénégalais ñu croiser suñu bras ya fous de telle sorte ko musiba buy am il faut benen étranger moy ñew rek japp ci pour lepp mëna soti bu fekke loolu lañ yaakar duñ mësa am jamm ci suñu réew yalla ñu yalla defal tawfiq yalla ñu yalla defal jamm rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma ihfazil ibada wal bilad wa qina min asrar ya arhamar rahimin allahumma ihfazna bi islami qa'imin wa ihfazna bi islami qa'idin wa ihfazna bi islami raqidin wa la tusmit bina adwan wa la hasidin allahumma qina adhabaka yawma tab'athu ibadak allahumma tahhir qulubana min an-nifaq وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأموالنا من الربا وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله